asalaamaaleykum mbokki internet Morolan TV tey jii boo leen gisee fii ñu nekk nii ngeen xam ni lu rëy xew na muy lan guddig fa ilayka ak Seydina Omar Dione bi ñu jagleel Serigne Alpha Ahmed Thiombane tey ñu fas yéene koo màggal fii nga xamante ni mooy Grand Théâtre ñu ànd si ak Seydina Omar waa Morolan TV tey nag ñëw fii fas yéene si am ay interview yu am solo Seydina Omar ak yenn invité yi nga xamante ni ñëw nañ fii si Grand Théâtre ñu wax ñu tey nan la ñu gisee guddi gi ndaxte guddi gi Serigne Alpha Thiombane du nekk guddi gu ndaw ndaxte tey kullukum séeréel war ngaa wax jërëjëfe Serigne Alpha Thiombane parce que Serigne Alpha Thiombane liggéey na lu rëy loo xamante ci biir nduttu Morolan bu ñu taxawee tey di wax ashadu an laa ilaha illallah rek Serigne Alpha Thiombane moo ko waral ndaxte jëlee nañu ci fu lëndëm indi ñu ci leer fas yéene tey nit ñu delloo ko njukkalam bu baax a baax édition spéciale 2019 groupe fa ilayka ak Serigne Omar Dione ñoo ngi nii nag ñu daje ak suñu collègue Ndeye Amy Dabakh Couture ñu fas yéene koo dénk suñu micro ñu mu wax ñu ay tànkam si guddi gi ak nan la gisee guddi gi nga xamante ni moom la ñu jagleel suñu maam Serigne Alpha Ahmed Thiombane soxna Ndeye Amy ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum waa àddina waaw tey dafa nekk guddi gu mag di suñu guddi maam guddi googu mooy guddi Serigne Alpha Ahmed Thiombane guddi gu mag guddi gu yiw kan moo ko koy defal saa su ne Omar Dione am nañu yàlla daal guddi gu riis neex macha allah daal instant bi kontaan nañ torop waaw fekk suñu président suñu collègue kontaan daal lañu def instant bi xamuñu sax la ñuy wax waaw. kon daal guddi gi dina neex te dina xumb te dina dagan. waaw dina xumb dina dagan dina neex dina riis ndax borom bis bee riis ci boppam mooy kan Serigne Alpha Ahmed Thiombane kooku nga xamante ne moom suñu borom da koo sargal teral ko teddal ko ñu koy màggal fii tey kon fii dina neex torop dina neex torop dina neex torop dina saf sàpp yonent bi dina saf sàpp Seydi Aboubacar dina saf sàpp Serigne Alpha Ahmed Thiombane. ndeysaan Serigne Alpha Ahmed Thiombane moo ko jar li ko jara ko jar li ko jarul jaru ko ak Morolan TV nag dara du leen ump Seydina Omar maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna Coro bu baax a baax tabaarkallaahu di am mbégte kontaan ci seen télé bi Morolan TV di leen gërëm di leen sant bu baax tabaarkallaahu. waaw Seydina Omar mu nekk ñeenteelu édition bi nga xamante ni yaa ngi màggal guddig Serigne Alpha Thiombane mu daan amee fële ca Sorano tey jii nii fii la amee ci Grand Théâtre National tey jii mën nga ñëw indi la ay leeral ci ponk yi. tabaarkallaahu soxna Coro dañ ne lu yokkul baaxul tabaarkallaahu Sorano la ñu njëkk def at yi la passé nag at yi la yëpp yàlla di dogal ñu ko fay def ñu dem ba xam ne mbooloo ma fay ñëw xaw nañu passé dayo tabaarkallaahu loolu nag moo tax nag ñu ren ñu fexe am Grand Théâtre bi pour def ko tabaarkallaahu monsieur le maire Ibrahima Cissé dugal si loxoom bu baax a baax ba ñu mën kaa amee daal tabaarkallaahu. léegi tey jii ni mu nekk 4e édition ni nga daan def nekkee fële ca Sorano ak tey jii nga indi ko fii ci Grand Théâtre ban jàngat nga ñu mën a jox. tabaarkallaahu mooy jàngat gi ma la wax rek ñu la lu yokkuwul baaxul dem nañu Sorano demati fa ba yàlla dogal affaire bi duñu ëpp loxo nit ñi buñ ñëwee duñu am place ñu xalaat fii ne comme ni fii suñu moroom yi di ñëwee ñeneen di ñëw ñun war nañoo ñëw tamit Grand Théâtre National taxawal fi mbir bis bi. mu nekk lu jafe lool wala mu nekk lu yomb. waaw yombul lool waaye nit boo amee kilifa rek loo songu daan ko te ñun yàlla dogal na dañu am kilifa tabaarkallaahu moo tax buñ nee dañuy mbëkk nii bi dañ koy mbëkk rek jàll tabaarkallaahu. ñu gis ne chaque année da nga koy def gratuite ñuy laaj ndax gratuite boobu yow du métti si yow wala yow da nga yaakaar ni boo ko defee entrée séeréer si du ñu ñëw wala. waaw non parce que gis nga guddi yonent bi maa si bëggul di fayeeku nit tabaarkallaahu nañu ñëw def ko rek parce que am du yomb mën nga def dara fayeeku ci nit ay 10 000 ak 5 000 fekk moom yoru ko bu boobaa du mën a ñëw comme yàlla mu ngi dogal nit ñuy jàppale tamit loolu pour man jaru ko nañu defar rek nit ñi kontaan nit ñi bëgg te bu nit ñi doomu aadama yi bëggee rek yàlla bëgg tabaarkallaahu. kon ñu ngi lay jaajëfal lan ngay wax say fans yi nga xamante ne tey jii ndaxte oote ñu wuy si la
yombul lan ngay wax ñi nga xamante ne tey dagg nañ seen i nelaw dagg seen i paas ñëw fii tey jii nii si Grand Théâtre xam ne am na ñoo xam suba dañuy liggéey ñu ñëw wuy si. waaw loolu ku ñëw sant nañ la bu baax a baax ndax temps amut te suba suuru liggéey la ñu ngi sant ñëpp di sant fan sa kële bu Omar Dione yi tabaarkalaahu di sant ñëpp di ziyaara ñëpp di kontaan ci ñëpp di gërëm Yves Lamine Cissé ci li nga xam ni moo koy taxawee at mu jot moom mooy jël alalam def ci yii ba mu réussir tabaarkalaahu loolu daal di sant ñëpp daal di am mbégte ci kontaan surtout waa Nduttu waa Morola di leen sant bu baax ndax saa yu ñu ootee rek ñu bàyyi ñëpp sama mbokki tàggkatu yonent yi nga xam ne ay séeréer lañu ak ñu dul séeréer ñëpp ñëw ñu bokk ñëpp kontaan na noonu la. lan nga ñuy ñamal ci Serigne Alfahim Thiombane. waaw mooy tabaarakallaahu fa'ilun mufa'alatun baxru baa ngi nii dafa leer fa'ilun mufa'alatun baxru baa ngi nii dafa leer Cerno Alfa yaatu nga kaar am nga tabta moo bari ngor Cerno Alfa may mo yor yàlla yàlla yokk leeram Daaru Alfa mooy sunu kër waaru Alfa mooy sunu waar Daaru Alfa mooy sunu kër waaru Alfa mooy sunu waar. waa Morolan TV nag lan nga leen di wax. waa Morolan TV moom ñoom bëgg naa fu ma nekk rek lépp lu ma nekk incha allah ñuy ñëw di ànd bu dul lii bu paasee nañ leen liggéey quoi di ñëw ñuy xool jaar-jaar dama bëgg bu paasee ñu leen jaar-jaar bi waaw jaar-jaaru Omar Dione may naa leen ko yéen waa Morolan TV ngeen ñëw ñu def ko dem Morolan def tournée incha allah rabbi. dafa kenn piraat nag jaar-jaaru Seydina Omar ak Morolan TV rek. yéen rek ko am de tabaarkallaahu jeex na. kese ñun rek. incha allah secret bi. wasalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw noonu lay demee Seydina Omar ñu lay jaajëfal bu baax a baax des na yeneen i interview ak yeneen i nit yoo xamante ne yu am solo lañ fii ci biir Morolan. mbokk internet Morolan TV ba tey ñu ngi fii ci biir Grand Théâtre ñu ànd si ak beneen tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna si di la ziar di la jox sa wàccuwaay. tur bi ak sa lan moo waral sa teewaay tey jii si guddi sëñ Alfahim Thiombane. waaw tabaarakallaahu loolu boo ñu ci laajee na ci sawar wax maa ngi tudd Moussa Dieng bàyyi ko Morolan ci bi la bu ñu paree kenn ku ci nekk delloo ak sa yitte waaye bu ñu waree daje dañuy daje ñoo ñu déggante téléphone ndax looloo jaadu ndax ñun amuñu len li ñuy tiitaroo li ñu gën a am solo fépp fu ñu taxaw ñu ni ñu ay doomu Morolan lañu sag boobu rek lañuy wéyee te moom la ñuy ñaan yàlla wéyal waaw loolu la ñu amoon ci Morolan TV ñu ngi lay gërëm ko sax. waaw maa ngi sant tabaarakallaa waa Morolan TV di ñaan yàlla yaatal ñu leen di dégg fépp fu ñu leen foogee yàlla fa yàlla wommat bi ngeen yegg ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ci barke Yonent bi baax. mbokku internet Morolan TV tey jii ñu ngi si cappaandawu bis bi nga xamante ni lu jëm njaag la te mooy njaag nee naa la Serigne Alpha Thiombane ba mu ootee ba tey kenn ootee ko ci biir Morolan buñ ne ashhadu an la comme ni ma ko waxee sànq rek suñu maam ju tedd jooju moo ko waral ba tax na tey jii ñu ngi taxaw ak njabootu Serigne Alfahim Thiombane bi nga xamante ne tey jii moom la ñuy xoolee suñu maam jooju tey jii ñu fas yéene dégg suñu micro Serigne Mansour Thiombane si ibnu Serigne Alfahim Thiombane radiyallahu taala anhu mu fas yéene ñoo dénk ay kàddu yi nga xamante ne nan la gisee guddik Serigne Alfahim Thiombane bi nga xamante Seydina Omar Dione moom lay amal tey mun nekk 4e édition 2019 mu fas yéene ci wax nan la ko gisee guddi gi tey jii nan nga ko dundee ak nan nga ci mën a wax tey jii ak si Serigne Alpha Thiombane liggéey bi mu liggéey ci biir Morolan ak liggéeyu doomu Sëreel Nduttu bi nga xam ne moo waral teewaay bii ni tey. guddi bi sant yàlla rek di julli ci yonante bi di ñaanal ñi fi teew ñëpp mu di guddi bu nga xam ne bii fàttali na lu bari ndax maam Alpha tey ku ñëwoon fii tey di nga xam moom mooy kan. beneen bi mooy dina delloo nit itam ci digganteem ak boromam mooy li nekkoon liggéeyam ci diine nga xam ne jullit yi yëpp loolu lañ doon xaar ci moom tey wane na ni gis nañu li doon liggéeyam
moo tax te itam képp ku fi ñëw rek sa xel dellu na ci sa borom bi subhanahu wa taala waaye itam sa xel ak sa xol yëpp dellu na ci maam Alpha Thiombane mu nekk bis bu nga xam ne bi bis bu am solo la mu nekk mbégte ci doomu Ndut nekk mbégte itam ci doomu séeréer waaye itam nekk mbégte itam ci képp koo xam ne kii sénégalais la ci ki nga xam ne kii moom moo taxawee bés bi jël léppam def ko ci muy Yves Lamine Ciss te itam mu doonul jullit waaye itam ku ko xool te nga yaakaar ni moom jullit la loolu dañ koy dañ ciy bég jullit ñi dañ ciy kontaan. en tant que doomu Serigne Alpha Thiombane radiallahu taala anhu nga ñëw teew fii tey lan nga ñu mën a wax ci suñu maam jooju loo xamante ni tey jii buñ ko jàppee rek séeréer Morolan dina mën a gën a xam boppam ci bépp côté nag ci côté diine ci côté aada ci côté cosaan ak lépp waaw ci dundini doomu aadama daal ci wàllu diplomatie yëpp lan nga ñu mën a wax ci suñu maam jooju. waaw sànq junj naa ko ci digganteem ak ay mbokkam junj naa ko itam ci digganteem ak ñi nga xam ne ni ay jullit lañu. mission bi comme ni ma ko waxee sànq rek dafa nekkoon mission boo xam ne bii dafa ëmb ñaar mooy fexe libéré képp koo xam ne kii xeetu séeréer nga ci coono ak métit waaye itam dafa ñëw delloo si képp koo xam ne kii doomu séeréer nga fexe xam kan mooy sa borom bi ñaari mission yooyu la nekkoon kimile ko doon ko doxal ci biir Ndut yàlla may na ko itam chance mu réussir ñaar yi yëpp fexe na ba tey l'islam am doole ci biir Ndut waaye itam fexe na ba jullit yi yëpp nekk ci seen liberté par rapport ak li fi nekkoon démb te mu régime bu nga xam ne bi dafa mel ni régime colonial la te Massamba Sall la jiite woon ko doon naa ci wax sànq mu nekk loo xam ne lu am solo la jullit ñi dañ ciy bëgg dañ ciy kontaan te itam dafay delloo si nit ñi maanaam dafay gën a dundal seen pas-pas. tey jii ne yow lan nga ñuy dénk. li ma leen di dénk mooy ngeen góorgóorlu te xam ne itam am ngeen lu kenn amul te xam ne itam ki ngeen am kenn la réew mi yëpp dañu koy déggee bu ñu sañoon tey ñu am ku mel ni ki ngeen am ndax yombul ku am ku mel ni moom kon dañu leen di ñaanal yal na leen yàlla jàppale ci seen liggéey kontaan itam ci Morolan TV seen taxawaay tey ñu ngi ciy bëgg yal na leen yàlla jàppale ñu bu baax dañu teew ci at yu bari déwén itam ñu teew mu gën ni rafet ñoo ngi leen koy ñaanal yàlla incha allah jërëjëf macha allah. nekk si Mansour Thiombane ibnu Serigne Alpha Thiombane ñu ànd si tamit suñu baay maam Mor Thiombane ibnu Serigne Alpha Thiombane ñu leen di jaajëfal mu nekkoon édition spéciale 2019 fii ci Grand Théâtre guddi Seydina Mohamed waaye guddi Serigne Alpha Thiombane spécial séeréer Morolan yëpp kontaan nañ Omar Jonn kontaan nañ ci yow ndaxte tey jii lu ñu xamul woon ci suñu maam Serigne Alpha Thiombane tey jii fexe nga ba Morolan yëpp jéem a xam ku bëggul woon xam sax Serigne Alpha Thiombane par la force di nga ko xam parce que exposé nga ñu ko tey ñu ngi lay jaajëfal di kontaan ci bépp képp koo xamante rek njabootu Serigne Alpha Thiombane nga kontaan nañ ci yow bu baax a baax waaye képp koo xam séeréer Morolan rek képp ku teewoon tey si guddi gi rek ñu ngi lay kontaane bu baax a baax te mu nekkoon seen télé Morolan TV ngeen jàpp ko rek foofu la nee naa la chaque jour fépp ku Morolan woote rek Morolan TV mu ngi fa ci kaw ci kanam ba tey mbokk internet Morolan TV yi ñu ngi si cappaandawu bis bi tey jii nii ñu taxaw ak ménageur Seydina Omar Dione ñu fas yéene ko dénk suñuy kàddu yu mujj mu leeralal ñu en tant que manager ak gérer bis bu mel nii bu rëyee nii ndax ñoom nan lañ def ba amal ko dinañ ci indil ay leeral léegi ginnaaw buñ ko joxee mu nuyoo mu présenté wu. waaw asalaamaaleykum waa Morolan TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di ñaan borom bi tabaaraka taala yàlla na yàlla boole jéggal am mbégte kontaan lool ci seen Morolan TV bii di ñaan borom bi tabaaraka taala yàlla na ko yàlla def ay télé. waaw xam naa ne pour wax ci programme bi dina yomba lool waaye dina jafe lool parce que boo xoolee lu toll ni Grand Théâtre ñu taxawal ko ñu commencé ko bismillahi rahmaani rahim jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin dañuy delloo lépp sante ko borom bi tabaaraka taala ndax moom rek moo man ñun mënuñu waaye jàppale nañu ba ñu man insha allahu rabbi li ñuy wax nag programme bi yëpp Seydina Omar Dione yàlla dafa dogal ni maa mas a nekk ménagère di ñaan borom bi tabaaraka taala yàlla naa ci continuer ñuy ànd nag ci liggéey bu rafet yàlla dogal defoon nañ ay takkusaan yu bëree bëri Yoff ñu toog xalaat ma ni pourquoi pas ñu dem ay Sorano yàlla dogal ñu def ko benn année ñu defaat 2e édition def 3e édition ñu gis ñu nekk mbir boo ci nekkee bu yokkuwul nag day wàññeeku kon bu yokkute amee ma ni pourquoi pas Grand Théâtre ba ma ko waxee ñu ni dafa sob ñu ni dafa rëy bët ñu ni du fees ñu ni du fa amee
mais alhamdulilah rabbil alamin ba yàlla suñu borom bu ñu kàttanaloo kat ba mu amee fa ba gis nañ tey ku fa ñëw xam ne macha allah daal sant yàlla bu baax a baax a baax waaw. amal ay bis yu mel nii dina nekk lu jafe lool ci ndaw ngeen amal feesal grand théâtre comme ni ngeen ko feesalee nii mu nekk lu jafe mën naa wax bu njëkk ci Séeréer Morolan la feesal wala ñu ñëwee nii wuy si Seydina Omar est-ce que mën nga ñoo expliquer naka ngeen def ba organiser ba mu réussir nañ. waaw macha allah soxna si laaj nga ma question bu ma neex te yaakaar naa dinaa si sawar pour tontu grand théâtre de niñ def ba mu fees man sama genre bi boo xoolee depuis une semaine nelaw ma 2 heures de temps wala 3 heures de temps yu doy wax dëgg yàlla amul fu mu duggul parce que population bi rek moo ma ñoroon pour grand théâtre fees mais du leneen parce que boo xoolee entrée gratuite la oto yi gratuite la di jaar foofu tamit di nuyuwaale suñu benn mbokk ñu muy tudd Tafsir Diop jóge fa nga xamante ne fa tabaarkalla mooy Italie lii rek tax ko mu ñëw mbuur rek oto yi nga fa maye kenn xamul nu mu toll wallahi dam doon def mbuur affaire bi daal jaar nañ fu ne amul fuñ demul biir Yoof mbuur Tëngéej yàlla dogal jaar nañ fu ne gis ni nit ñi kat boo leen di fayeeku daanaka si mbir kat day xaw a metti trop te yow mi di acteur sa acteur bëgg nga ko wane kon fa tabaarkalla foog nga yëmbal lépp moo tax fa tabaarkalla ñu def ko entrée gratuite monsieur le maire Yves Lamine Ciss tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm grâce à moom tamit macha allah daal ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla fii lañ jaar ba grand théâtre tey mel ni mu mel nii lu dul lan campagne nelawutuñu guddi nelatuwuñu bëccëg ginnaaw bi grand théâtre taxawee ba tey ji ñu gëm ni yàlla dinañu ko fay moo tax mu fay ñu lii tey macha allah. waaw gërëm bi maa ngi koy commencé si monsieur le maire Yves Lamine Ciss ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax Seydina Omar moom du ma ko sant du ma ko gërëm dama koy ñaanal yàlla gën ko dëgëral sàmm ko aar ko di ziare seen Tafsir Diop di ko ñaanal bu baax a baax a baax moo ki mu àndal Omar Ndiaye ak sama waa groupe bi yëpp ñi nga xam ne it pare nañ leen bés bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm Moussa Faye aw ma fayam soxna Maymuna Gueye gis naa taxawaay yàlla na ko yàlla fay Moussa Faye Modou Dieng na di sama mag di sama lépp bés bi mu taxawee ba tey këram tey kenn xaju fa ñoom ñëpp ñëw nañ mouvement waa kër Maam Alpha Thiombane président bi di Pam Mbaye Seck ñoom it ñëw nañ laay sali ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax waaye Yoff gépp rawatina suma waajur bi nga xamante ni tey fa tabaarkalla lu ma nit nawee moom la maa ngi ñaan yàlla mu bàyyi kax man ba mu fekk sama njariñ di ñaanal suma papa yàlla yërëm ko xare ko aljanna di jaay see di gërëm tamit waa Morolan bu baax a baax a baax a baax rawatina nag Morolan TV si kanam incha allahu rabbi jërëjëf. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax mu nekkoon adjoru Seydina Omar Dione Assane Mbengue ñun mu nekkoon édition spéciale 2019 ñu leen di ñaanal rek yal nañu yàlla may ñu fekkewaat ay déwén yu bari katal ko li ñu mën ren yal nañu mën lu ko raw déwén incha allah dem ba grand théâtre fees del ba nit ñi duñu xaj sax bañ taxaw si bitti mu nekkoon soxna Thioro Ndiaye mu ànd ak Seck Seydina Omar Ciss tamit di jaajëfal waa Morolan TV di leen wax beneen yoon ci beneen édition. ku bañ na fi jug ndax borom bi kenn du fi kon ma bëggoon